Touba Fall Business ak établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen di may seen émission yóbbulu koor. السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه ذوي الرضوان والتمكين وعلى خير قديمه بالحبل المتين ومن اقتفى آثارهم إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته yéen mbokki jullit yi mbokki taalibe yi seen mbokk Alxaaji Njaay Xelkom moo dellu siwaat di leen nuyu di leen sant di leen gërëm di leen ñaanal di sàkku ci yéen ak ñaan di ñaanal sang bu tedd ba di Serigne Saliou Mbacké ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yàlla suñu borom dolli ko ngërëm dolli leen gërëm ak jéggal ak leer ci barsaxul muhammadiya Serigne Cheikh Mountakha Mbacké ak Serigne Cheikh Ahmadou mu Serigne Saliou ak mboolem njabootu Serigne Touba bi ak mboolem kilifa diine yi ak fu ñu mën a nekk yàlla suñu borom yàggal leen fi lool dañu wér ak mboolem jullit ak mboolem taalibe ba naal yi ñu naan ci l'islam bi ñu àggale ko yàgg naal yàgg àggale mu mel ni bii nga xam ni mooy émission tay bi mooy juróom-ñaareelu numéro bu leen Xelkom TV di leen indil ci yóbbalu koor mu mel ni ci juróom-benneelu numéro bi waxoon nañ ni am na ñett yoo xam ni yu bokkul la ci ki nga xam ni sañ naa dog ci weeru koor ma waxoon ni bu njëkk bi mooy ki nga xam ni bu dogee day boole fay ak joxe mudd ma détaillé woon ko ba mu jeex ak ki nga xam ni bu dogee day fay kase waaye du joxe mudd mu mel ni bu ñetteel bi ñu leen digoon nag moom la ñu war a indi tey te mooy ki nga xam ne bu dogee moom day joxe mudd kase waaye du fay kooku nag nga xam ni bu dogee mudd kase lay joxe waaye du fay ki ci njëkk mooy koo xam ni dafa màgget goo xam ni néew na doole ba àttanatut koor kooku l'islam teggil na ko koor googu kon kooku teggil gi ñu ko teggil koor googu du tekki ni dana demaat ba ci ay jamono muy wooraat déedéet koor gi ci boppam définitivement dootu ko war bu boobaa léegi saa bu koor jotee rek bu ko mënee na génne mudd jox ko koo xam ni maanaam bu ko yeyoo la mudd nag wax naa leen ni mooy liibar kon ki nga xam ni yàlla dogal na mu màggat ba mënatut a woor kooku koor gi wàcc na ko léegi moom dootut fay mukk waaye mudd rek lay joxe waaye bokk na ci ñi nga xam ni ba tey dañuy joxe mudd rek waaye duñu fay mooy koo xam ni yàlla daa dogal mu néew doole ba munta attan mar dafa am ci nit ñi ñoo xam ni dañoo néew doole yàlla leen ko bindee nga xam ni dañoo xiiboon kon nit ki nga xam ne yàlla da koo bindee xiiboon ba attanut koor nga xam ne maanaam bu wooree bu maree rek day sonn lool bu mën na ca jële sax ak loof kooku moom it l'islam laa yukallifullahu nafsan illa wusaha l'islam lu jàppandi la luy oyofal nit ki la moo tax kooku it dañ koy teggil koor kooku nga xam ni dafa néew doole ba atum koor kooku koor wàcc na ko waaye nag saa bu koor ñëwatee moom it maanaam bis bu set nay génnee mudd jox ko ñi nga xam ne ñoom ñoo ko aajowoo bokk na ci ñi nga xam ni ba tey dañuy joxe mudd rek waaye duñ mës a fay mooy koo xam ne dafa feebar boo xam ni feebar bu takkoog moom la waaw koo xam ni feebar bu metti la feebar boo xam ni feebar bi ci boppam feebaru dëkkaane lay doon maanaam da koy deeyaale. ñetteel bi mooy ki nga xam ni dafa feebar boo xam ni feebar bi ci boppam day dëkk ak moom dafa nar a dëkkaale ak moom nga xam ni nekkatut feebar bu nar a wér kooku bu feebar bi nekkee feebaru dëkkaale boole ceeg doon feebar bu metti boo xam ni mënee su koo boole koor kon moom it kooku day joxe mudd rek waaye fay du ko mës a war kon moom nga xam dafa feebar ba feebar bi àgg ci ampleur boo xam ni du ko mën a boole ko koor gi moo xam médecin yi ko wax wala dara
te feebar bi nekkatut feebar buy wér kon kooku moom mudd lay joxe ci bis bu set rek jox ko ñi nga xam ne ñooy fuqaraaw yi waaye du mas a fay kon ñett ñooñu mooy ñi nga xam ni seen koor da leen di wàcc nga xam ne moom léegi saa bu koor ñëwatee rek mudd la ñuy joxe waaye bokk ci li nga xam ne it lu mat a bàyyi xel la te mooy sànq waxoon naa wala boobu émission bële weesu waxoon naa ñi nga xam ne dañuy xotti war may koor ci wàllu lekk wala ñu xotti war may koor ci naan wala ñu xotti war may koor ci jaxasoo jigéen ñooñu war nañu góorgóorlu def très attention ci loolu nga xam ni mooy di bañ a sàmmonteeg li nga xam ne moom la koor laaj ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ci xadis boo xam ni mi ngi naan man aftara yawman min ramadana bila usrin lam yaqdihi siyaama dahrihi wa insaamahu nee na képp koo xam ne yàlla dogal na ci bëccëgu ramadan nga dog ko te amoo benn ngànt boo xam ne moo la ko tax a dog du feebar du bu dee jigéen règle du dara waaye daal da nga koo dog rek ngir ni say moroomu jigéen comme ni ñu koy defee muy seen baxal yooyu nga xam ni yu ñàkk fayda yooyu nga xam ni amul benn njëriñ amul bopp amul genn surtout nag ñi nga xam ne ñoo toll ci di jànq ñoo ko gën a bëgg man wala xale yi nga xam ne dañoo toll ci di waaj a kàllafe di waxambaane ñaar dañuy faral di def ay groupe di dajee ci ay kër di def ay mbaxal wala ñuy def dara loo xam dañ fay daje ñoom ñëpp kenn ku ne jógee sa kër ñëw fa daje di lekk yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci hadis bi nee na képp koo xam ne dong nga ci bëccëgu bu weeru koor te tay ko amoo benn ngànt bu la tax a dog nee na ñàkk nga ca loo xam ne boo wooroon li la des ci sa dund mënatoo koo rattrapé kon loolu mbokk yi lu mat a bàyyi xel la kon weeru koor bi nekk na weer woo xam ni ku ci amul empêchement war ngaa fexe ba sàmmonte ko ba woor ko ba mu jeex am na ñoo xam ne dañuy dem ba koor gi di waaj a jeex bu fukki fan yu mujj yi nga xam ni foofu la mbir mi gën a ndax même laylatul xadr sax ci la yonent bi waxoon ñu dàqi ko ci fukki fan yu mujj yooyu bu jotee ñu ci bare léegi da ngay gis ñu tàmbalee dog jàkka yi nga gis mu tàmbalee wét mbokk yi loolu lu mat a bàyyi xel la xam naa pour àggale lii nga xam ne moom la ñuy wax nañ dem jëli publicité bi te ñëwaat muy sunu mbokk yooyu nga xam ni kenn ki mooy Touba Fall business ñaareel bi mooy établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou électronique. Sayar dama jaaxle sunu xew waa ngi nii bëri ñëw aw may takkaay aw ma ab saak wax ma fu nu war a aw. sa jaaxle jeex na jigéen ñi nekk fii Sénégal takkaay jëlul dem Dubaay mbaa sax nga dugg ci gaal sa jaaxle jeex na jigéen ñi nekk fii Sénégal takkaay yu naayis yu am caaj lool takkaay yu rafet lay jaay dalay dolli taar sañseel te sangu ba set ku bëgg a sañse ñëwal fii naa la wax fa mu am. Touba Fall business. kon dégg ngeen lii jigéen ñi war lu baax ku fa dem jëlee fa xeewal ñëwal seet njëg yu yomb ba fa am jigéen ñi ñëw leen la nekkoon siin te nekk Dubaay seeroon ci yéen ñëw na Touba Fall te moom du ko jaay. ay njëg yu yomb fa am kii bëgg daldi coquette na dem Petersen te wër nag seen place na ko jot am nan place foofa am nan benn lalu wurus fenee ca Sandaga yan fay jaaya dàq wurus ku bëgg yi yépp kaay fii ñoo fi dàqi poset jigéen ñi seen jaaxle waa Fall bisu ñooy ñi ko jeex ba xam ko jël jaaxle gii ngeen jaaxle faj ko mu jeex ku bëgg saak mbaa coquette mbaa ay takkaay yu rafet demal ca ñoom nan la sañseel jaay la may la poset. Touba Fall business. daw naa ca ñoom soxna Mbène maa ngoogu fekk ma fa. jigéen ñi seen kër yi nan dem ma yóbbu la fa. salaamun aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki jullit yi rawatina bokki talibé yi yéen ñi nga xamante ni yéenay bàyyi xel établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké ba nekk di talibé bokk ci dongay tarbiya Serigne Saliou Mbacké ya muy di leen nag ay jumtukaay yu am solo yi ngeen mën a jëfandikoo muy matériel électronique ventilo am na fa bu mu mën a doon am na ci barab boobu nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom am na fi itam xeetu solaire am na fi itam fer à passer moo xam bu mag wala bu ndaw am na itam ay xeet yu bari ci xeet yooyu prise bi am na fa muy régulateur ak téléphone ak lépp lu ci aju am na
itam li ñuy wax relance yoo xamante ni 1 mètre la tàmbalee jëm fukki mètre ak juróom yemu ca am na téléphone fixe am na itam tondeuse bi nga xamante ni boo bëggee wat bu set ci seeram te doo gaañ sa bopp am na fa ci ay xeet yu yéeme am na itam mixeur bi nga xamante ni képp ku bëgg a defar jus bu sell ak noo ko bëggee mu defaral la ko ci defin woo xam ne bu yéeme la loolu nag mooy établissement waa kër Serigne Saliou Mbacké Touba Xelkom am na itam lampe chargeur am na itam ay câble ordinateur ak lépp lu aju ci ay mbokki ordinateur lépp loo xamante ne wàllu électronique la am na ci barab bi nga xam ne mooy établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké bu ngeen bëggee dem ci barab boobu nag mi ngi nekk ci Dakar rue Félix Faure angle Moussé Diop seen téléphone di 77 926 54 77 926 54 wala nga woti 76 640 40 47 76 640 40 47 établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké ànd ak Serigne Lamp da ngeen am lépp lu ngeen fa bëgg ci wàllu électronique ñi ngi ñaan Serigne Cheikh Mbacké mu Serigne Saliou Mbacké yàlla na fi yàgg lool te ànd ko wér ak njabootu Serigne Saliou. ñu ñëw rek di sof la nga xam ne sosoon nañ ko te mooy di dénk suñu bopp di dénk bokki taalibe yi di dénk bokki jullit yi ci ñuy gën a wormaalaat weeru koor bi te xam ni weer la woo xam ni comme niñ ko waxee nii weeru promotion la nga xam ni boo defee benn ñu duule ko ba muy fukk wala téeméer waaye noonu mu noonu doonee promotion ci lépp lu baax nga xam ni boo ko defee dañ koy ful dañ koy multiplier waaye boo defee lu bon it noonu lañ koy multiplier ndax dañuy wax ni barab ak jamono dañuy jeexital maanaam dañuy wax ni barab bu baaxee boo ca defee lu baax loolu dañ koy yokk bu dee jamono la temps lu mel ni weeru koor bu baaxee nga def fa lu baax loolu dañ koy yokk waaye boo fa defee contraire bi tamit lu bon noonu lañ koy yokkee moo xam ci barab ba la wala ci temps ba ndax bu ma ci doon joxe exemple ci barab bu baax ak barab boo xam ni xëy na dafa tene noonu rek maanaam nit ki moyoon yàlla fii ci Ndakaaru ak jigéen maanaam nga moyoon yàlla fii ci Ndakaaru nga moy ak jigéen fii ci Ndakaaru bokkut ak nga defoon ko ci Màkka wala ca Touba wala sax nag nga defee ko sax nag ba ci biir jàkka ja maanaam nga defoon ko tey ci sa biir nit moy ak yàlla jigéen ci sa biir nit bokkut ak nga moy ak yàlla ci biir jàkka niki noonu nga moy ak yàlla ak jigéen ci waxtu woo xam ne du waxtu koor maanaam ci jamono joo xam ne ci jamonoy koor bokkut ak nga moy ak yàlla ci jamono joo xam ni jamonoy koor la buñ la fayee fee benn fii bu dee ci lu baax la fii danañ la fi fay fukk waaye bu dee lu bon la it buñ la sanctionné fële benn danañ la sanctionné fii fukk kon mbokk yi war nañoo respecté waat bu baax a baax weeru koor bi te xam ne weer la woo xam ni fi nit mënee jëlee lu baax noonu la nit ki mën a sàgganee tamit ba bu koor gi dem maanaam lu bon rek la ciy jëlee te loolu nag mi ngi amee ci nit ki bañ a xam li nga xam ne moom moo ko war di ko def wala boobu mu xam ko ba noppi dëgg ci tànkam te Sëriñ Tuubaa boo demee ci Masaalikul Jinaan da koy wax naan summa siyaamu fantabih lam yanxasir fii adamil akli faqat la taxtarir nee na woor wala koor nee na tëkkuwul rek ci la ñàkk a lekk maanaam ñàkk a lekk ñàkk a naan loolu rek tëkkuwul ci woor ñu ne ko lan mooy koor mu ni faru laataa mu wax loolu sax dafa njëkk leeralaat loolu bu baax a baax ne fa rubba saa'imin ma'al jamaa laysa lahu fiihi siwal majaa nee na balaa na nit di woor ànd ak mbooloo mi te kooram boobu nga xam ne moom lay koorandoog nit ñi di xiifandoog ñoom di marandoog ñoom du ci jëlee lu dul xiif ba ak mar ba te loolu xadis sax moo ko njëkk a wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jëlee nañ ci Abu Hurayra mu wax ne rubba saa'imin laysa lahu min siyaamihi illa al-juu' wa rubba qaa'imin laysa lahu min qiyaamihi illa as-sahr Abu Hurayra dafa nettali jële ci yonent bi ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni baraana aji woor joo xam ni du jële ci wooram nga lu dul xiif waaye baraana aji taxaw di julli joo xam ni du jëlee ci julleem nga lu dul maanaam ñàkk nelaw rek kon yooyu yëpp muy koor gi
muy julli gi lenn lu ci ne dafa yayoo ñu jox ko gëdd gam ware xam ni koor du ñàkk a lekk ñàkk a naan boo gisee comportement bi parfois ci biis yi ci Dakar dem dikk yi ci tali bi ci koor gi yan saa ngay dox ba mu yàgg nga gis ñaari jullit ñoo xam ne dañ nee nañ dañoo woor wàcc ci tali bi di xeex yamuñ ci maanaam lorante kooku ni mu xaraamee jullit buy yëkkati loxoom di ko dóor moroomu jullitam waxuma xaraam gi mu xaraam waaye lor gi ngay lor tali bi nga xam ne moom nga baaree ba ñu bëgg a dem ak a dikk mënuñoo dem ak a dikk loolu rek bàkkaar la boo xam ne kenn xamul fu mu toll. ana ñi feebar boobaa nekk ci tali bi ñu war leen a yóbbu hôpital ñu bëgg a àgg te mënuñoo àgg kon nit ki ni mu fexee ba woor ci bañ a lekk woor ci bañ a naan woor ci soxnaam ba du sëy moom noonu la war a fexee woor ciy cëram loxoom bi waru ciy jël loo xam ne naka sudul noonu la làmmiñam wii waru cee maanaam tudd loo xam ni lu bon la te yenn saay koor gi nga dugg ci biir tata yi wala nga génn ci biti ci marché yi wala dara nit ñi xëy na xiif bee leen di jàpp wala tàngoor yi wala lu mën a doon maanaam ci la ñuy ëpp li ñuy saaga bu ñu waxee nga daal di énervé wax sa moromu jullit loo xam ne naka sudul noonu la bu ñu waxee nga jël dóor bu la nit loo xoosoon sax boo yaxee même bu la nee jéggal ma sax fa ngay nekk di gën a yokk wax ji di indi ay histoire te koor dafa war a doon loo xam ni dafa war a sellal xol bi ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey wax na ci hadis ne iza asbaha maanaam ahadukum sa'iman fala yarfas wala yajhal fa in imru'un shaatamahu aw qaatalahu falyaqul inni saa'imun yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni ci hadis boo xam ni Abu Hurayra moo ko nettali ne nit ci yéen kenn ci yéen bu xëyee di woor na maytu di def caaxaan na maytu di def loo xam ni ak riir la te sax bu yàlla dogaloon nit ki di dox ba mu yàgg nit kar ko saaga ko wala mu kar ko bëgg a xeex ak moom na ne ko man damaa woor bu ko saagaa bu mu fayu bu ko dóoree bu mu fayu ne ko inni saa'imun mooy damaa woor kon nañ gën a defaraat comportement yi ci koor gi gën a yéenante jàmm ni ñuy yéenante jàmm di joxante ndogu di joxante ay suukaru koor loolu moo war a feeñ ci doxal maanaam jëflante yi bu la nit gaañee nga jéggal ko bu la nit waxee naka su dul noonu nga jéggal ko bu la nit dóoree nga bañ a fayu rawante na rek ngay dem yow di provoquer naan da ngay dóore bu ñu gisee ñaari xadis yooyu ma wax léegi da ngay gis ni kon sëriñ bi loolu mu wax yonent bi lañu jottal rek te mooy summa siyaamu fanta bi lam yanxasir fi adamil aqli faqat la taqtarir mooy koor daal yow mi nga xam ni yow yaay jullit bi na nga xam ni tëkkuwut ci ñàkk a lekk ak ñàkk a naan te loolu wax naa léegi xadis bi nga xam ne moo ko firndeel kon nañu war a góorgóorlu ci bu ñuy woor di defaraat jikko yi bu baax a baax fas yéene ba niñ bàyyi lekk bàyyi ko naan ñu fexe ba téye ko suñuy cër ba benn bañ cee jàdd dem ci lenn loo xam ne lu yàlla tere la kon pour àggale li nga xam ni moom la sëriñ bi wax ci ki woor te muy ay dénkaan yu am solo dañuy toppaat ci ñetteelu numéro bi wala boog juróom-ñeenteelu numéro bi incha allahu taala di sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Touba Fall business ak établissement Touba Xelkom waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique ñoo leen doon may seen émission yóbbulu koor